mbokk yi jàngeen jëf xibaar dañ koy door ak ndaje mi conseil national de la consommation doon amal tey jii la fa tukkee nag moo di kilo ceeb ordinaire bi doon jar juróom-ñett fukki dërëm ak ñaar daañu koy wàññi ba juróom-ñaar fukki dërëm li ko dalee ñetti fan ci weeru avril gi la ñu jëm loole nag ki ko xam ne di jëwriñ gi ñu dénk wàllum jënd ak njaay di Serigne Gueye Diop ceeb boobu nag li mu ñeel mooy riz indien bi thaïlandaise bi vietnamien ak myanmaraise bi wàññeeku bi nag toll ci fukki dërëm ak ñaar nekk loo xam ne ñu bëri rafetul nañ ko waaye ministre bi teg na ci di araftu jaaykat yi nga xam ne fas yéene wu ñu jëf fi boobee dogal ne ay daan mën na tegu seen kaw. Lat Diop day wéy di des kaso moom nag démb la ko chambre d'accusation financière bu cour suprême nangaloon ab bàyyi yëpp nëgëndeku buy ànd ak takk bracelet électronique waaye fa dogal ba di daanoo ca saasa le parquet général dugal ab pourvoi en cassation buy songu dogal boobee ba sax neenal ko loolu nag tax ba ancien ministre des sports bi di Lat Diop nekkoon tamit DG ONAS di wéy di des fa nga xam ne mooy rëbës ñu fàttali ne liñ koy toppee mooy lubal ak xaalis koppar gu toll ci 8 milliards de francs CFA. Ousmane Sonko di xamle ne bu ñu sukkandikoo ci ANSD ndóol bi ci kaw gi jéggi na doy lool ba tax démb ca conseil des ministres moom Ousmane Sonko muy xamle ne daañu taxawal ca primature ab kuréel waxtaan goo xam ne li ko tax a jóg mooy xool nan ak naka la ñuy def ba saafara loolee nga xam ne mooy ndóol gi ci kaw gi ci dëkki kaw yi nga xam ne foo ko natt rek weesu na ko. douane bu Sénégal jàppati ñu yoroon ay billets noirs maanaam xaalis bu setul bi yoon mu ngi toll ci ñeenti milliards ak juróomi téeméeri millions bu ñu sukkandikoo ci waa douane nag ak communiqué bi ñu génnee xaalis boobee ñu ngi ko jàppee ci diggante dëkk yi di Sénoba Kaolack ak Mékhé mu nekk nag phénomène boo xamante ne si jamono yi ñu toll bëri na lool liñ koy ndemeeku ci dëkk bi mu di ab xaalis bu setul ay billets noirs yuy circulé ci dëkk bi. lu toll ci fukki organisation ak juróom-ñaar yu bokk ci société civile bi ñoo ñaan assemblée nationale ngir mu bañee loi bi jëm ci interprétation bi jëm ci loi d'amnistie bi ñu jàpp le 2 avril bi la ñu jëm. ñoom nag ñuy woo acteurs politiques yi ngir ñu toog ci ay waxtaan xool naka la ñuy doxalee ak bi loi d'amnistie lépp rek ngir bañ a salfaañe li nga xam ne mooy penc mi. organisation yooyee nag mën nañ si lim li nga xam ne mooy waa présidence chrétienne waa COSCO OSIDEA Siggil Jigéen Irak rajo communautaire yi nekk ci Sénégal Ligue sénégalaise des droits de l'homme Lex Africa GRADEC Y'en a marre 3D ONDH ak yeneen i organisation yoo xam ne jug nañu taxaw bëgg xar seen tànk tubéy ngir penc mi am ak dal. tàggat yaram gaynde yi nga xam ne seen at matagul fukk ak juróom-ñaar nekk fii Sénégal àgg nañ foofee ca Maroc démb lañ fa àgg leen fa yóbbu nag mooy Coupe d'Afrique bi ñu leen jagleel beneen Coupe d'Afrique di bu U20 ñi seen at toll ci ñaar fukk ñoom ñee nag Coupe d'Afrique boobee nag le 26 avril lañ ko waroon a amal foofee ca Côte d'Ivoire waaye Côte d'Ivoire mi nga xam ne dafa lànk ne mënatul dalal xew mi ba léegi kenn xamul lan moo tax mu ne du ko mënatee dalal loole nag tax ñuy bëri ñu yëngu ci tàggat yaram gi samp ci ay laaj ci naka la réewu Côte d'Ivoire mën a jëlee boobee dogal ca ne nga xam ne compétition bi li ci des motatul sax weer. jeexale ko ak coupe de la ligue fii ci Sénégal daañu ko wëyal tey ji jongante yi Teungueth FC dana laale ak AS Pikine ASEL bu Rufisque di laale ak Jaraaf ñaari tali war a jongante ak AS Cambérène AS Douane di laale ak Étoile de Lusitana Génération Foot di jongante ak waa Amitié FC loole lépp nag bokk ci Ligue 2 bu Sénégal jongante yooyu nag ñu jàpp ko tey jii ci ngoon gi. mbokk yi cant ngërëm ñeena leen li moo nekkoon li ñu amoon yéene àggi leen ko ci xibaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen wax ngeen wéy di abonné ci Zal TV waaye tamit bu leen fàtti aimé waaye tamit partagé suñu vidéo jaa ngeen jëf mbokk yi.